nuyu nañ leen ziarati leen ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy ànd ak Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Junior di ànd ak moom ci ay waxtaan yoo xam ne waxtaan yu am solo la jamono bu nekk nag fi réew mi toll ci ay actualité dañuy ñëw fii bu defee mu ngi joxe li nga xam ne moom mooy xalaatam ci ay li nga xam ne moom mooy décryptage wala di ko décortiquer dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci biir waxtaan bisimilah Serigne Cheikh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي يحضرون bokki jullit yi bokki taalibe yi ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant Seexul Xaddim ñoo ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy jëm Serigne Touba ci kaw suuf ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di la nuyu yow sëñ Fallou di nuyu mboolem umma islamique bi yëpp waaye di nuyu mboolem ëttu tarixa yi ci réew mi yëpp di siyaare ñëpp di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp tarixa yi suñ boroom may leen ak wér te mboolem li nga xam ne sumbal nañ ko seeni maam suñ borom may leen ñu àggale ko ba sumbaat yeneen i sumb te ànd koog seeni rek kon ñoo ngi lay nuyu yow itam Serigne Fallou di la sant bu baax a baax ci jamono bu ne yaa ngi ñëw di ñu laaj suñu xalaat ci réew mi ñu bokk di ci yaatal kon nag tey ak siwaat nga fii ci sa kër ngir ñu war a mën a ànd doowaat jàngat li nga xam ne mooy actualité bi nga xam ni moom mooy def viral ci gàttal kon nag ñu àndandoo rek jàngat ko daal indi ci suñu xalaat jërëjëf incha allah Serigne Cheikh ci introduction bu am solo bi ak nuyoo boobu di wax rek ne dañuy ñëw ci li nga xam ne moom moo waral teewaay bi muy waxtaane li nga xam ne moom mooy réew mi nag jamono bi dara jiitu fii lu dul mbir mi nga xam ne xew na fii barki démb te ñu baree bari ci ay murit am lu leen naqari ci ki nga xam ne moom mooy Cheikh Omar Diagne ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ba waral barki démb ñu ngi def am ndaje moo xam ne ñenn ci murit def nañ ko wax li nga xam ne moom moo leen naqari ci waxi Cheikh Omar Diagne wala ay loo xam ne daal mëne na ko diggante biñ ko falee ak léegi loolu noonu nga xam ne xew na fi te mu indi coow lu baree bari ci réewum Sénégal ban jàngat nga ci def ci sa xalaat. waa jërëjëf ci question bu am solo boobu gis naa ne ni nga ko waxee rek mbir la moo xam ne daanaka mën naa ne bi ñu weesoo màggal gi ba léegi actualité la maanaam coow la loo xam ne ba tey mi ngi continuer di maanaam ci réseau yi daal kenn ku ne di ci coow di ci wax gis naa tamit ñoo xam ne daje woon nan fële ca kër Serigne Touba ga gis naa ci tamit ñoo xam ne dajaloo nan vendredi passé fële ca Masalikul Jinaan ne dañuy def ab marche ngir Cheikh Omar Diagne loolu lépp gis naa ko waaye nag man ñooñu dama leen a jàppewut ay murit li ma gëm mooy ay ma riirandoo lan li tax ma ne la jàppewuma leen ay murit ay ma riirandoo leen laa leen jàppe xam nga tey mi ngi mel ni bi ñu nee réew mii Sénégal la tudd daal ne dañoo teg li ñuy wax constitution yaa ngi dégg léegi ci biir constitution boobu ñu am nun tëralee réew mi nga xam ne day am ñoo xam ne dañuy sol ay tenit di sàmm kaaraangi réew mi comprendre ga am ñoo xam ne ñooy jiite ñii nekk président de la république ñii premier ministre ñii jiite gouvernement bi ñeneen ñi nekk ay ministre leneen ak leneen maanaam ci fànn gu nekk rek ñu teg ci ministre buy doxal loolu yaa ngi dégg biñ defee loolu ba pare dañoo wax lu ñuy wax yoon muy gendarmerie police nationale dik affaire yooyu daal léegi biñ ko defee ba pare dan ne képp koo xam ne sa moroomu doomu aadama tooñ na la ngay Sénégal yi amoo droit fajal sa bopp comprendre nga dan ne amoo droit fajal sa bopp da ngay dem ca kanamu yoon àtti leen léegi exemple bi ma lay jox foofu mooy li ma la jubloo expliquer mooy yoonu murit
Sëriñ Tuubaa dafa gane àdduna ci diggante Soxna Jaara Buso ak Maam Mor Anta Sali am mag bu ñuy wax borom saam Maam Mor Jaara am ay rakk maam Cheikh Anta maam Cerno sëñ Masamba dégg nga sëñ Tuubaa di wéetal yàlla di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam di tagg sahabatu rasul yi yaa ngi dégg ba ni ko yonent bi salaay salaam feeñoo bi nga xamee ne bii gane na àdduna fii ci Mbàkke dem Daaru Salaam sanc ko ba mbooloo mi commencé faa bari mu jóge fa dem fi ñu wax Tuubaa tey daa di dëxal maam Cheikh Anta Daaru Salaam jox ko taalibe ya fa nekkoon yaa ngi dégg dem Tuubaa di def li ñuy wax lixtikaaf maanaam xalwatu ba fa la ko yonent bi salaay salaam feeñoo ànd ak kuréelu ahlu badar yam wàqanteeg moom xam nga ko yaa ngi dégg muy maanaam diir maanaam ñetti weer moo dox sa diggante nga nekk xut bu samaan yaa ngi dégg sëñ Tuubaa ne ko sama bët jël na loolu bokk ci kuréel googu nga àndal moom laa bëgg muy ahlu badar gi mu àndal loolu la jaayanteeg yonent bi ba noonu bin waxee wàqante ñoom ñaar ci la ko yonent bi salaay salaam nag waxee loolu la koy maye muy liggéey bi mu defi woon ci biir ay noonam diiru juróom-ñaari at yaa ngi dégg ci la ne ko nag sa dëkk bii moom aar nga ko ba dara lu lay gaañ dara lu lay lool mënatu la fee fekk yaa ngi dégg ci la ne ko kon da ngay génn dëkk bi dem ci beneen dëkk ci la Sëriñ Tuubaa génne Tuubaa dem fi ñu wax Mbàkke Bari Jolof yaa ngi dégg Mbàkke Bari Jolof googu boo xoolee sëriñ bi muy dem ci tukki bi fa la déparé yaa ngi dégg jaar Kokki jaar Louga dem Ndar dem Ndakaaru soobu ci yoon wi maa yomba libar wali lambar na yaa ngi may dégg bi mu defee loolu nag moom sëriñ bi muy dem ci tukki bi dafa amoon ay taalibe ñooñu nag mën naa ne bu ma doon misaal dama naan la ñooñu gën a gëm Sëriñ Tuubaa téeméeri junni yoon ndax am na ci ñoom ñoo xam ne àggoon nañ ci gëm sëriñ bi ba nga xam ne buñ ko gisee mën nañoo baxal mbanañ ndox sotti kooko doxi seeni soxla am na ñoo xam ne gis Sëriñ Tuubaa daana tax dañ daan daw soobu ci ab teen génn doxi seeni soxla yaa ngi dégg am na ñoo xam ne gëm Sëriñ Tuubaa daana tax ñu fekk nga taaj cin xam bu taal bi ba mu boy ñu teggi cin li toog ci ba mu sedd guy yaa ngi dégg am na ñoo xam ne àggoon nañ ci gëm Sëriñ Tuubaa bala ñoo tudd aw turam sax dañu dem jàpp te pourtant ci jamono boobu ceddo yaa gi fi di jaxasi Sëriñ Tuubaa ak tubaab bi est-ce que comprendre nga fi may waxe léegi yow est-ce que ci jamono boobu mas ngaa dégg yoon wi ne dañu takkatoo dem songi ceddo yooyu xam nga musta am est-ce que amoon nañ doole boobu tamit dégguma est-ce que amoon nañ doole boobu tamit falaa jëm bu nu amul doole ji tamit amoon nañ pas-pas bi xam nga ñii di wax amul doole dañu sóob rek danaa ci ñëw xam nga ñii di wax nii ñëpp ay politiciens dëggi selan yu làqatu di politiquer Sëñ Tuubaa yaa ngi dégg danaa ci ñëw bu yaatoo yaat li ma la bëgg a wax mooy yoon wi sëñ bi da koo taxawal ci non violence bi muy tukki yóbbaaliwut fetal yóbbaaliwut benn ngànnaay yaa ngi dégg bi muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam daam la yoroon ak xalimaam ci la amee mbooleem lu mu am yaa ngi dégg léegi nag ñuy dem yoonu murit noonu la juddoo di màgg tey ba agsi fii mu agsi ba tey bu naan kan mooy Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf da naan Cheikh Mouhamadoul Mountakha ña daje woon ca kër Sëriñ Tuubaa ga ubbi ko di fa politique yaa ngi dégg loola ndigal loola bàyyi ko wut am na ñu fa ñëwoon ñoo xam ne ils sont apolitiques ñoo xam ne politique gu ñu kenn ñooñu ay sëriñu naalli lan rek yëgul li xew ay sëriñu naalli lan ñooñu dafa am ñoo xam ne ba nii mën nga leen a nax ci Sëñ Tuubaa yaa ngi dégg dafa am ñoo xam ne ba nii moom mën nga leen a nax ci Sëñ Tuubaa parce que exemple bi ma la ciy jox problème mu Cheikh Omar Diagne bi ñu yëkkatiwaat wax ji kañ la woon entre 2016 17 am na lim mujjee wax moom lim mujjee wax xoola dama ne lii lépp jour bi ñuy defee may ma tuuti rek manifestation affaire Palestine bi waaw jour boobu la ci la mujjee wax li mu wax loolu laa wax dama ne Cheikh Omar Diagne ci boppam leetar ba moo indi wax ji ngay dégg yëpp yaa ngi dégg te leetar ba avant ñu ci ŋàññi Cheikh Omar Diagne mais ak réeroo da cee am dégg nga li sëñ Bass Abdou Khadir leeral dégg nga li sëñ Cheikhouna Mbacké mu Alaaji Baara leeral kon ak réeroo da caa am yaa ngi dégg léegi nag politiciens yi ñoom
xam nañ ne toll nañ ci war a tas assemblée nationale d'ici le 12 yaa ngi dégg pour organiser waat ay élections législatives ñenn ñi bëgg nekk ay député ñenn ñi sax nekk député taxu leen a jug mais lu def ci seen poste xam nga la ko waral opposition bii ñu am tey ay milliardaires lan te milliardaires yooyu di opposé wu ñoom xam nañ ne wax teel na moo tax dañuy yebal ay waxkat yoo xam ne li ñu wax gëmuñ ci dara ñi nga fag seen ñëpp du dañoo gëm Sëñ Tuubaa du dara dañuy politique dañu fo dañuy caaxaan yaa ngi dégg fa yooyu ak caaxaan yooyu nag lan war a jële ci yoon wi ba mu set yaa ngi dégg ñang fa jëlo gisoon moom ñaar lan muy sëriñub nalli bu yëgut li xew yaa ngi may dégg ak ay politique de gise yoo xam ne dañoo làqatu ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa di ko politiquer tey lan daje woon ñu ne lan bëgg ñu wàcce Cheikh Omar Diagne ay point lañ def yu bari yoo xam ne mais point yooyu yëpp bii moo ci ëpp solo ñu wàcce Cheikh Omar Diagne ci leen ko fal ñoom dañoo mas a gis Sëñ Tuubaa toroxal benn jàmm Cheikh Omar Diagne mën naa jànge ci réew mi am ay diplôme kin dénk réew mi wóolu ko dénk ko ab poste nga taxaw naan nan ko wàcc maanaam nan ko toroxal Sëñ Tuubaa toroxloo wut kenn yaa ngi dégg ku yor sag banditisme nag ak sag saay-saay di làqatu ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa di def say mbir na la leer ne sa tappale yooyu ñun duñ ko seetaan yaa ngi dégg gaa yi nan bàyyi seen tappale yi ak seen caaxaan yi Sëriñ Tuubaa fuwut foluwut yaa ngi may dégg ña nga fa seen ñëpp ay politique dëgg lan ci politique lan ne barki démboo njaay koo ci jël ci ñoom yaa ngi dégg boo demee ci ay vidéom 2021-22 APR lan bokk di wax lu arrangé Macky Sall di xeex 3e mandat lu ñaaw loo dégg ñoo ko wax Sonko yaa ngi may dégg kon dèjà seen caaxaan yooyu nan ko bàyyi Cheikh Omar Diagne nag dèjà Cheikh Omar Diagne rek lan moo ti jar ñu ne dañu mars lan wax ci mu wax xanaa parce que dégg nañ ko mu wax ni du dan ne Cheikh Omar Diagne dane jumaa ji dafa am ay signe de franc-maçon non li man li gën a récent rek laa li gën a li nga xam ne moom moo mujjee te muy wax ne mbindum sëriñ bi maanaam matul lu ñu war a améliorer waat la dañ ko war a toog ñu teg téere yi càmbaraat ko xool li nga xam ne war nañ ko ci jubbanti ñu jubbanti ko xam nga man loolu moo naqari ñu bari xam nga loolu du wax ju bees dèjà du wax ju bees même Cheikh Omar Diagne moom maanaam ku yaradiku la lu ko neex lay wax yaa ngi may dégg man wax jooju anduma ceeg moom bu fekkee moo ko wax du wax joo xam ne ju ma rafetlu la wax ju ma naqarlu la ci sama xol wax ju ma ñaawlu la yaa ngi may dégg mais li ma la bëgg a wax Sëñ Fallu mooy yoonu murid dafa am kilifa yoonu murid du yoon woo xam ne danga ciy bokk bu dara xewee da ngay jug di organiser ay marche di def say caaxaan ci loo xam dëppawut ak ndigalul Sëñ Muntaxa Sëñ Muntaxa moo jiite murid yépp képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa mooy sa kilifa kon nag boo yaakaaree Sëñ Tuubaa te Cheikh Mouhamadoul Mountakha di sa kilifa booy marche ak wala ngay kii looy def ci turu Sëñ Tuubaa dafa war a dëppoog mu nekk ndigal yaa ngi may dégg ndax ñoom loolu ñuy def séen naa ci ñoo xam ne ŋàññ nañ fi yoonu murid ba tàyyi ci seen biir ñoom loolu ñuy def ci seen biir ñoom Moustapha Diakhaté ñoom ca lan bokk am na keneen ku ñu wax Cheikh Thiam lan la fi wax fii bi affaire ngaabu yi xewee lan la fi wax dane mbàkki yëpp nii la ñuy def yaa ngi dégg wax ci waxam ju bon te ñoom ñoo ngi nii àndaat ak moom tey gis nga ay Cheikh Omar Diagne ay Omar Sall lan koy wax xawma waaw gis nga buñ existé ba toll fii ñu toll tey suñ waxtaankat nouvelle génération bi ñoom ñoo leen ko may lu tax parce que ñoo fi nekk di dàgg santeeg ñoom nan waxante dëgg ñoo fi nekk di dàgg santeeg ñoom dàgg sante nag ab sën la rek lu waay for sànni ñaata yoon la suñuy waxtaankat ñun di tudd seen mbubb yu sew di tudd seeni sikkin di tudd seeni mbaxana mais seen sikkin yooyu ak seen mbubb yu sew ak seeni mbaxana moom lañ gëm yaa ngi may dégg dégg naa fii ba am suñ waxtaankat boo xam ne tudd na maanaam lam doon wax seen Cheikh Tidiane Chérif la ci jublu ndax dane topp naar boo xam ne bu doon waaxu ci seen bedd yi nangam ak nangam ak nangam te Cheikh Tidiane Chérif Sëñ Tuubaa bind na ci moom ba ne gërëm na ko kooku bu ngërëmam réyutoon Sëñ Tuubaa du bind ne gërëm na ma kon yii yëpp ngay gis nii tey kon
buñ doon teg nañu teg ñan doon dàggasanteel ba tax wax yooyu yëpp am tey yoonu murit ñi koy waxtaane ñoo waroon a dépassé nekk fii di dàggasante yaa ngi may dégg tey jii da ngay gis ba ci tiktokeur yi ñu ci baree bari ñi doon ay murit dañu gaaruwaale di doyadil yeneen tarixa yi ñeneen ñi tamit di fayu loolu moo mën a ñàkk c'est-à-dire dañoo nekk ci réew moo xam ne li gënoon te gën a yell te gën a wér mooy kenn ku ne nga gëm li nga gëm te bàyyi sa moroom gëm la mu gëm Sëriñ Tuubaa lu yàlla amut yónnent bi amu ko soxlawu ko yaa ngi may dégg soxlawu ko yàlla mu bind jaam ñi ñëpp gëmun ko yónnent bi salaay salaam mi nga xam ne moo tax ñu bind jaam ñi ñëpp gëmun ko est-ce que comprendre nga fi may waxee kon Sëriñ Tuubaa soxlawut ñëpp gëm ko ndax gëm ko ndimbal la ku amul ndimbal amoo tawféex mënoo bëgg Sëriñ Tuubaa mënoo koo gëm mais am Cheikh Omar Diagne exemple bu taxawee ne Grand Mosquée bu Dakar dafa am ay signe de franc-maçon taxaw ne jumaay Tuubaa sax dafa am ay signe de franc-maçon loolu du ay marche ak du organiser ay jataay caaxaan ak ay conférence de presse ak yooyu lijjantiwu ko yaa ngi may dégg man li ma gëm mooy ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko wala président Diomaye sax bu ko waxoon du looloo koy lijjanti yaa ngi may dégg xam nga marche lu ko jar mooy par exemple benn lobby bu nekk bitim réew moo xam Amérique wala France wala Espagne bind ci Sëriñ Tuubaa dara loo xam ne méngoo wut ak dëgg te ñooñu mënoo jot ci ñoom mais am Omar Diagne mii nekk fii Ndakaaru gii yaa ngi may dégg bu waxee ne jumaay Tuubaa dafa am ay signe de franc-maçon murid yi nin baree ci dëkk bi lan moo ci waroon mooy taal suñuy oto fekk ko ba këram ñu jàpp ko dugal ci suñuy oto indi ko ba ci biir jumaay Tuubaa ji ñu ne ko wan ñu ko wan ñu li nga wax bu fekkee ne nag li mu wax du dëgg aha su boobaa nag ñu soog a jëflanteeg moom lu ñuy jëflanteeg moom mais yoonu murid war nan picc mu jug Cheikh Omar Diagne mu doye di mi picc mu jug ñu bëgg fee daje naan ay dañuy mars ak dañuy kiig ay tappalekat ay caaxaankat ñoo xam ne tappale rek la ñuy def bëgg fee nekk fii di liggéeyee toog li ngay wax léegi ci kaaw jumaay Tuubaa da nga jàpp ne décor yi nekk ci biir jumaa ji waaw mën naa am ay si ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci dëkk bi ñi fay dugg bari na borom xam-xam yi fay dugg bari na expert yi fay dugg bari na bu fekkoon am na fa ndax du keneen du ko alerté ku dul Cheikh Omar Diagne tamit moo tax wala du ko dégg avant Cheikh Omar Diagne moo tax ma ne la xam nga décoré jumaa moom man ngaa topp sa xër ak sa bëgg-bëgg man li mu wax gëmuma ko de personnellement man gëmuma ko bu fekkoon am na fa ni mu def ba gis ko kon dina am ñeneen ñu ko njëkk a gis que moom yow ba tey dangaa déggut fi may waxe li mu wax man gëmuma ko tey gëmuma ko ëllëg mais dama ne Cheikh Omar Diagne mu doye de mii wërta mën a jaral benn murit ngay dox benn jéego naan dangay marché ngir Cheikh Omar Diagne da koo jërut da du jëmm ju ko jar gis nga lii ñu gis nga nag voix bii ñu jël buñ ko bëwut billahi wallahi wal kitaabi képp ku bëggati nit ñi xam la wala nga bëgg bës fii ngay wax yoonu murit lu rëy ñu nekkati fii naan dañu marché nga am promotion nit ñi xam la benn yoon la loolu laa la wax mais yow ni nga waxee léegi li ko war a saafara xam nga am na par exemple ab jamono am na kon fi doon wax Cheikh Mbacke Sakho waaw ba mu génnee wax la muy wax nan la murid yi def booba la gëjee song yoonu murid di ci wax waaw yaa ngi may dégg mais Omar Diagne dama ne la ñun suñ waxtaankat yii ñoo ko may crédit ñoo nekk di dàggasanteeg moom ak di gaaru waalanteeg moom ngay sikkal la mu nekk ñuy sikkal li nga nekk looloo fi indi wax ju fi mën a nekk loolu la li ma wax bu du dëgg nee ma du dëgg li ma bëgg xam nga yow léegi yaa ngi wax ci sa biir yi wax ne naqarlu nga ko sa xol waaw mais ni nga ko naqarloo sa xol te ñu nangul la ko waaw est-ce que tamit doo nangul ñeneen ñi nga xam ne waaw niñ ko mën a naqarloo mooy dem mars ñeneen ñi nga xam ne niñ ko mën a naqarloo mooy dem porter plainte ci kaw ñu dem waaw laaj ci ndigal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi yilif yoonu murid jiite ko bam ne man kat maa joxe ndigal képp ku gëm Sëriñ Tuubaa génnal naqarlu wax ji bu boobaa maay nekk ci kanam aw yoon boo ca nekkee looy def nanga ko teg ci ndigal loolu billahi wallahi wal kitaabi du ndigalul Sëriñ Muntaxa dañuy caaxaan dañu politique ña fa tase woon ay tappalekat lan ay caaxaatkat lan ay fokat lan dégg naa ci am koo xam ne ma ngi naan ay
Cheikh Omar Diagne deretam dagan na waxi caaxaan yooyu yow sa deret est-ce que dagan na yow xanaa kon sa deret dagan na yow. am na ñuy wax ne loolu apologie. ki ko doon wax mën naa nekk fii Macky Sall di rey nit ñi di leen torturer muy dem ci télé yi di ko défendre. ci koo xam ne ay bakkani jàmbur la doon fawee di ko rey. am na ñu wax ne wax jooju xiirtal nit ñi ci ñu rey nit la tamit. loolu bu dul loolu lan la. nit deretam dagan na kay xam moom laa la wax xam procureur amul droit autosaisir lépp a ci yam. Omar Diagne poste bi ñu ko jox na liggéey. gouvernement bi nag bala maa gëm ne ki wax la bëgg a wax. gis nga nag gouvernement bi fi nekkee topp waxi caaxaankat yi ak tappalekat yi nga xam ne du ay murit ay ma riirandoo lan ba wàcce ko fi su boobaa nag man sëñ Fallou laay gëm ne kon nag ñun gouvernement bi ñu yor bu faible la. bu boobaa laa koy gëm. dan koo doyloo fal ko. nan ko bàyyi mu liggéey doxal. yaa ngi may dégg est-ce que moom tey wërta liggéey te bàyyi wax di moom it moom Cheikh Omar. loolooy yoon. kenn waxloowu ko fii. kenn sëntu ko muy génn di gaaruwaale benn tariixa amu ci droit. nan bàyyi nit ñi kenn ku ne gëm li nga gëm. sëñ Tuubaa ñun intérêt nekkut ci ñun ñoo ko toppee intérêt. ñun ñoo ko yaakaar adduna ak alaxira te adduna ji ñu yaakaar mi ngi ñu ciy teral. adduna ji ñun yaakaar teraanga june lañu ci sëriñ bii defal. oto bii nga romb ci bunt bi ak yeneen yi ñaata lay jar. kër gii nga ma romb ak yeneen ñaata lay jar. te man maa ngi ci ay 30 ina. yaa ngi may dégg te loolu lépp sëriñ Tuubaa la. musuma jël lu ma moomut. musuma tàppale musuma def ay caaxat. kon loolu lépp sëriñ Tuubaa la. te nin ko yaakaaree fii noonu lañ ko yaakaaree ëllëg kon ñun suñu intérêt mooy sëriñ Tuubaa. ñun sëñ Tuubaa intérêt lañ ko toppee. mais nag dañoo am kilifa muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa. booy marché wala ngay def leneen ak leneen bu ci sëñ Muntaxa joxewul ndigal waroo koo def ci turu sëñ Tuubaa. gis naa nag gis nga Masaalikul Jinaan gii ma gis. jaadu na daayira bu mel ni ay rawdu rayaahin yi nekk ci jumaay Tuubaa ji yu mel noonu lan fa war a taxawal ay xidmatul xidma yu mel noonu lan war a taxawal Masaalikul Jinaan parce que nag fa maag caaxaan maa ngi fay bëgg bari tappalekat caaxaankat yu jug nekk foofa dajaloo nekk ci seeni fa loolu nag ginnaaw jumaay sëñ Tuubaa la te tey boo doon lim jumaay sëñ Tuubaa yi boo nee Tuubaa faaw moom nga fay teg yaa ngi dégg ak njaareem déggun jumaay Tuubaa caaxaan déggun njaareem caaxaan war nañ koo maytu kon Dakar Masaalikul Jinaan te caaxaan maa ngi fay bëgg a bari nag Mbàkke yu fay na jugaat ci boppam bu fekkee ni nii nag moom day politique di nëbbatu yaa ngi may dégg wala mu nekk ci ay caaxaan yoon wi war na cee jugaat kon war nañoo ndax jumaay Masaalikul Jinaan dafa war a ëpp sax ñu dénk ko kenn nit rek muy yaataa yumbe di def lu ko neex yaa ngi may dégg voilà loolu la dañoo war a samp ay commission yaa ngi may dégg ay kuréel yu koy saytu di ko taxawal ñu maytu di fa organiser yenn caaxaan loolu mooy dëgg yaa ngi may dégg kon politiciens yi di tappale ak di caaxaan war nañ leen a maytu di leen dalal Masaalikul Jinaan aju boo leen seetaanee ci seen tappale yi ndax lii lépp élection législative yi war a ñëw après kese ko waral foofu laa bëggoon ñii di lijjanti xaalis bu dugg seen poos ñii di lijjanti nu nekkee ay député xam nga ay xawma Moodu Baara Doli mi nga xam ne moo yées sax Cheikh Abdou Baara Doli moom yàllaa ko natu amul bayra rek yaa ngi may dégg mais par exemple bi ma la ciy jox tey marche bi amoon Tuubaa xeex bi amoon Tuubaa marche booba ki ko gën a sabab Moodu Baara Doli moom la parce que daa bàyyi ba waa Pastef dem def seen demande autorisation pour def seen meeting moom tamit mu ne même jour moom itam day demande autorisation ak même lieu kay ak même lieu ne day def meeting fu booba foo ko gis mi ngi va-et-vient diggante këram ak ci kii bi yaa ngi may dégg moo fexe ba xeex am Tuubaa xeex ba moom la du keneen seen tappale yooyu seen caaxaan yooyu nag mënee su koo toog di ko seetaan nan bàyyi yoonu murit buñ gëmee Sëriñ Tuubaa nan bàyyi yoon wi ñu politiquer Cheikh Omar Diagne bari na wax yu ñu tegaat yoo xam ba mu ko waxee léegi mat na 5 ans ba mu koy wax ñi ngi koy dégg te lijjanti wun ko tontu wun ko yaa ngi may dégg tey nag buñ ñëw ba politique taxaw ñu koy politiquer loolu deesu ko nangu
Cheikh Omar Diagne kenn defaaru dëru ko ndax yaradiku na yaa ngi may dégg mais ñoom ñii nag bëgg ko fee song di politique ñoo ko gën a yaradiku fuuf nan bàyyi seen caaxaan yi. Cheikh Omar Diagne dañ koo fal waxalal voilà. ci aspect politique yaa ngi wax léegi ne ñi nga xam ne ñi ci ëpp la ci ñi koy attaqué dañuy politique mais ci côté politique boobu. boo jàngatee li nga xam ne moom moo fi jot a xew ci ay coow. te it ku ne gis na ne division am na ci biir les patriotes parce que da ngay gis ay patriotes yoo xam ne dañuy dal ci kaw Cheikh Omar Diagne ñii di dal ci kaw ñii dal ci kaw Cheikh Omar Diagne. ñi naan tamit kuy jàppale Cheikh Omar Diagne di ca teg ay yéen cay teg. mu mel ni féewaloo am na seen biir mais à travers loolu. ban avantage la ci ñi nga xam ne yaa ngi leen di wax ne ay politiciens lañ ci mën a amee. nguur gi tamit bu fekkee am na ci lu muy perte lan la ci mën a perte tam. léegi ñi nga xam ne bii ñoom ñoo doon organiser tappalekat yooyu organiser woon jataay yooyu fexe ba indi ci ay sëriñu nalli yoo xam ne image seen image lan soxla même buñ jëlut kàddu sax seen image lan soxla. waaw yaa ngi may dégg. ñoom liñ ci mañ a gañe leer na ba pare. mooy patriote yi xaajali ko. naan nan wàcce Cheikh Omar Diagne parce que dafa laal suñ pas-pas. te ñoom ñiy wax loolu xamul ne Cheikh Omar Diagne ba muy laal suñ pas-pas ak léegi booba wax yi ñu indiwaat yii mat na 300 yii 5 ans. te wax jooja tamit bala nga ko cee siise dangay dem jëli ñam doon dàgg santeel ba pare. il faut que nag ñu nangu lii ma la wax nii de ñun dafa am suñuy waxtaankat yoo xam ne ñoom ñoo doon dàgg santeeg moom di saboote la mu gëm ca nekk ci moom itam muy saboote yow li nga gëm te nekk ci. loolu lu fi am looloo ko waral amut leneen. léegi nag état bi bu boobaa lam ci mën a perte mooy état bi bu fekkee ne faible na. ba wàcce Cheikh Omar Diagne. yaa ngi may dégg. waaw lam ci mën a perte mooy. billahi wallahi wal kitaab bi bindal téere lii ma la wax xam nga luñ ciy teg. indiwaat yan doon daggal Ousmane Sonko naan mooy nee na ko fi dee sa yaay juraat ak nangam. ne ko nag kon force da nga koy wàcce ndax lii moo ko fi waxoon. maa la wax loolu lañ ciy teg ak leneen ndax lii ñuy dox lépp isolé diggante Diomaye ak Sonko tàqale leen la moo ko tax a jóg. am na ñuy wax ne Cheikh Omar Diagne li mu def bu fekkee état bàyyi na ko fa mooy cela veut dire que ñoom ñoo ko def wala dañ cee ànd ak moom. da leen a leer ba xam Cheikh Omar Diagne ba mu koy def miin na Sonko wala miin na Diomaye est-ce que xamante woon nan sax mais wax yi ñu tegaat ba muy am booba Sonko Diomaye ak Cheikh Omar mën naa am sax miinantewul ndax man Cheikh Omar Diagne ci li ma comprendre ni ma déggee mais buñ ko falee pare mu continuer nekk ci logique boobu tamit. buñ ko falee pare mu continuer nekk ci logique boobu tamit wax ju mujj ji moo tax nit ñi di wax yooyu. moom laa la wax logique boobu bu ci nekkee dafa xamut. yaa ngi may dégg. Cheikh Omar Diagne affaire yi con yooyu na ko bàyyi ñun suñ pas-pas kenn du ko fowee. yaa ngi may dégg. affaire yi con yooyu muy def na ko bàyyi. yaa ngi may dégg. affaire yi con yooyu muy def nag su ko bawut li gën mooy bu ko Diomaye wàcce waaye na démissionné. yaa ngi may dégg. ay affaire saboteel nit la mu gëm na xam ne yoon wi du ñuy toog fii di wax rek ay ñun suñuy waxtaan kat dëgg ñun ci boppam ñun ñi ñuy diglu bokkut ak ñii di wax nii. yaa ngi may dégg bu mu topp rek ñami dàgg santeel ba lu ko neex wax instant bi na ëppale boppam loolu. instant bi bari na ci waxtaankat yi murid yoo xam ne li ñuy wax sax murid la gën a naqari. barke Seexul Xadim loolu laa la wax. fii ngay gis ay waxtaankat yu naan ku bañ sëñ Tuubaa deel. waa gëm sëñ Tuubaa day force. ñun gëm sëñ Tuubaa suñ njariñ ña ci nekk loolu du force. gëm yàlla sax du force. nan bàyyi xeetu gaaral yooyu ba booyi tiktokeur yi da ngay gis bu màggal gi jubsee yooyu la ñuy tiktok. nga gis ñi gëm leneen nit bu gàmm gi jógee ñuy tiktok loolu di fayu. gis nga yooyu nan ko baax. sëñ Sidi Maxtaar waxoon na li muy wax ba mu leer nañ. yaa ngi may dégg. képp kuy murid nag kon te tënku ci ndigal tey doxal ndigal. yaa ngi may dégg. dangaa war a tënku ci voie boobu nga xam ne moom la Cheikh Sidi Maxtaar mi nga xam ne jamono ba mu koy wax jëmmi Serigne Touba la woon ci kaw suuf. yaa ngi may dégg. yow gis nga fii soxna su ne dañ koo seexal. Serigne bi tere ko tere mu bañ. ñu tere ko màggal si Touba. mu continuer di màggalee fam ne ñun mu ne nan ko sànni ci sën ba. mais gis nga ay murid yooyu taxaw di ko défendre. ba léegi kay. waaw ñooñu mën nga leen a tuddee ay murid.
nan waxante dëgg ñooñu mën nga leen a tuddee ay murit ñun bu fekkee li ñuy wax dëgg la ci ñun ñooñu mën nga leen a tuddee ay murit yéeme na daal. yaa ngi may dégg kon sëñ Fallou billahi wallahi wal kitaabi li ma lay wax nii moo ci am gis nga sun waxtaankat yu bees yi il faut que ñu royaat ci ñu mel ni sëñ Sam Mbaye waaw il faut que ñu royaat ci ñu mel ni sëñ Bass Xelkom yaa ngi may dégg waaw il faut que ñu royaat ci waxtaankat yi nga xam ne dañoo tegu ci voie bi normal di waxtaani Serigne Touba moo raw géej waaw lim bind ak lim tagg sahabatu rasul yi yaa ngi may dégg waaw ak lin xam ci ay xistaam yu wér suñ ko doon waxtaane ba addunay tukki du jeex Serigne bi moo raw géej mais buñ fi bëggee bàyyi nag voie yu normal yooyu yëpp topp ambiance ak fomi di gaaruwaale ay nit ca leen gëm ñoom itam dañuy fayu ci li nga gëm rek lu fi am nag looloo ko fi indi de nan waxante dëgg ñun nan dem suñuy waxtaankat dañ leeni gaaral waaw dañ leeni gaaral ñoom itam dañuy fayu rek yii yëpp daal buñ bëggee mu jeex suñ waxtaankat yi nan bàyyi gaaral nan tàmbalee ci sëñ bi yam ci sëñ bi sëñ bi nee na képp koo dégg gémmiñam mu cay génne ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullahi bu leen ko noonoo bu leen yëkkati genn kàddu gu ñagas jëmee ci moom te na ngeen leen ëmbal aw yiw Cheikh Tidiane Sërif wàlliw kaamil la Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wàlliw kaamil la yaa ngi may dégg dama laa jël leen ñooñu sax gëm naa ne man ëpp nañu wàlliw mais sun mag ñu baax ñii rek ay wàlliw kaamil lan yaa ngi may dégg ay wàlliw kaamil ndax ci jamono bu metti lan wàcc ci réew mi jàmmaarloog seeni noonu te tey ñoo am ndam loolu moo waral seeni mbir des fi dëkk boo ci xool jumaa ju jar ay milliards nga fa taxaw ndax liggéeyu wàlliw ak nit ku baax te mësuñu fee nekk di woote ay violence ak ay nan rey nit ak ay caaxaan yooyu ay politique ak mësuñ cee nekk kon nan bàyyi caaxaan yi nan bàyyi politique bi buñ bëggee Cheikh Omar Diagne liñ koy digal mooy mu noppi te bàyyi xamade geeg réewande gi yaa ngi may dégg waaye nag balaa looloo am tamit bala ñoo jam cause bi yëpp Cheikh Omar Diagne suñ waxtaankat yii nan bàyyi gaaruwaale yi ñu gaaruwaale ay seeni nawle bu ko defee nag loolu lu fi am looloo ko fi indi nan bàyyi gaaruwaalante yi kenn ku ne yam ci la nga gëm te waxtaane ko te teg ko ci xam-xam kenn ku ne de wallahi la nga gëm boo ko waxtaanee te teg ko ci xam-xam billahi ñëpp danañ ci jariñ ndax ñi doon woote ñëpp mati kilifa Sëriñ Tuubaa dama laa jëlaleel jëmmam ji waaye ñi ko toppoon koo ci jëloon di ko waxtaane ñëpp jariñu ci ndax ku ne ci rek attan nga ab tariixa ku ne ci rek boo jëlee Maam Mor Jaara jëlal Maam Mor Anta Maam Cerno sëñ Masamba jëlal ñoo ñëpp yaa ngi may dégg jëlal sëñ Masamba Jóob Sam Cheikh Daaru Asan Njaay ñoom ñëpp ay wàlliw kaamil lan waaye xam ne sëriñ bii fam nekk moom rek a fa nekk moo tax ñu jox ko seen bopp di doxe ndigal di bàyyi tere nan roy ci ñooñu lépp lu Cheikh Mouhamadoul Mountakha diglewut ab murid war naa jomb ñu ko cay seen sëñ Mountakha digalut kenn nga wàcc di marche ak di wax yu kenn xamut nan bàyyi politique bi tey tàmbalee ci ndigal yam ci ndigal foofu la ñuy tënkee li nga xam ne moom mooy waxtaanu Cheikh Omar Diagne ak yi ca aju ñu ñëw ci nag ci question politique yi ay question politique li ma ciy jiital mooy président de la république demoon na Chine benn voyage boo xam ne amoon na ko fa ñibbisi na bi mu ñëwee xamal na Sénégalais yi que ni signé nañ fa ay accords yu baree bari yoo xam ne yëpp ay avantage Sénégal la waaye tamit 27 milliards yoo xam ne état wu Chine wala président Chine moom moo ko may ki nga xam ne mooy waa Sénégal moo ko may waa Sénégal te topp leen ci dara waaw te topp leen ci dara du lu ñuy fay daal naka nga gisee voyage boobu nga xam ne président alhamdulilah déjà loolu lu neex la lu neex la lu ñu rafetlu la ndax président Diomaye boo gisee bi mu koy wax rek mbégte mu àndal ak bànneex bi mu àndal
da ngay xam ne accord yi mu signé vraiment Sénégal am na ci ay intérêt yu kawe. yaa ngi may dégg ndax accord yi peut-être leeralul lépp mais ci lim ñu ci junj jàngat nañ ci ne peut-être xëyu ndaw ñi dana ci amassé dana am yu ci amassé yaa ngi may dégg. maanaam daal signé nañ ay accord yoo xam ne man ci kanamu Diomaye waaw ak surtout waaw moom laa la wax wàllu pêche bi wàllu mbay mi gis moo tax ma ne la xam nga yooyu moom tudd na ko moo tax ma ne la gis naa ne kon xëyu ndaw yi moom xëyu ndaw ñi accord yi dana ci jouer bu baax a baax mu yëkkati 27 milliards yoo xam ne da ko may Sénégal maanaam Diomaye moom bi mu demee ba ñëw xam na ne intérêt Sénégal la doon doxi waaye xam na itam ne am na ci lu kawe njortam ca dëkk ba mu demoon muy Siin waaw loolu nag ñun moo tax ñu dénk ko réew mi muy li ëpp ci ñun ñi toppoon projet bi 50-50 boobu ñun moo ñu ñoroon yaa ngi may dégg maanaam réew mi nga xam ne kin koy dénk moom fépp fu mu dem maanaam intérêt yi réew mi lay jiital parce que boo xoolee ñun ay Macky Sall lañ ñi ci ginnaawam ñëpp daanaka accord yi daan signé luy lor réew mi la li ci ëpp moo suufee réew mi moo lor réew mi parce que daan xool maanaam accord yu bari yu daan signé ñan koy signéel ñoom seen intérêt lay gën a doon parce que daanan fi signé ay accord yoo xam ne Sénégal ay 99% mu am 1% sax ñeme nañ koo signé ñoom ay 80% mu am 20% sax wala ay 75% mu am yooyu yëpp mais ñii moom 50-50 yi nekk ci kanamu Jomaay gi boo xoolee ni mu doon jàllalee xibaar bi da nga xam ne wax dëgg yàlla doxi woon na intérêt yi Sénégal doxi woon na nan la ñuy def ba créer xëyu ndaw ñi doxi woon na leneen ak leneen waaye da ngay gis ne am na ci lu kawe njortam kon loolu lu ñu bànnee xoole ci suñu am na ñuy wax ne depuis mu toog ñu fal ko ba léegi ci réew mi day voyager rek moom day dem ak a ñëw rek voyage yooyu c'est normal xam nga voyage yi faaw mu bari xam nga lu tax gars yi dafa bari réew yoo xam ne dañoo am ay accords yu ñu amoon ak ñoom yoo xam ne dafa laajaat ñu tegaat ko ci taabal ji négocier waaw xam nga li ma la léegi nag bu fekkee ne nag yow dangaa ñëw ak rupture soppi doxalin yu bees yaa ngi may dégg yu bokkut ak yi fi nekkoon laaj na kon ñi fi jot a jaar accords yi ñu signé nag bépp réew buñ signé leen ay accords yoo xam ne intérêt Sénégal bëriwu ca laaj na nga jëlaat suñu avion bi nga xam ne nag ñun ñoo ko moom mooy sa avion yow président de la république nga demaat ci réew yooyu yëpp bu mu fi yamagun ne na dem fépp ñu tegaat ci accords yi ñu signé woon yëpp ñu tegaat ko ci taabal ji négocier waat ko loolu rek moo waral tukki yu bari yi du leneen bu fekkoon ne ni Ablaye Wade ak Macky Sall xawee bokk gis-gis ni Abdou Diouf ak Ablaye Wade ak Macky Sall xawee bokk gis-gis ak Senghor bu fekkoon ne ñoom la kon voyage yu bari yi du ko jar parce que ñoo bokk ay gis-gis peut-être accords yi nin ko signé ñoom d'accord nañ ci mais nag ñii accords yooyu ñoom d'accorduñ ci kon day laaj nag bépp dëkk boo xam ne demoon nan entre ñoom ak Sénégal ñu signé ay accords yoo xam ne ñoom seen intérêt ya ñu am ñoom ci Sénégal moo ëpp ñun suñ intérêt yan am seen dëkk day laaj nag président bi comme rupture la te gouvernement beneen la bu bokkut ak yi fi mas a jaar dana laaj kon mu jëlaat suñu avion demaat ci mboolem dëkk yoo xam ne amoon nañ ay accords suñu diggante ak ñoom ñu renouveler waat accords yooyu tegaat ko ci digg bi waxtaane waat ko muy 50-50 intimidation bi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar fan yi ñi ngi wax naan dañ ko teg seen kaw parce que gis nañ ñu bari ñoo xam ne bu ñu bëggee génn réew mi en commençant par Lat Diop waxoon nañ ci mais Abdoulaye Seydou Sow bokk ci fédération sénégalaise dafa bëggoon na dem ci Burundi ñu téye ko ak benn DG aussi waaye tamit ñu gis ne li nga xam ne moom mooy ndaje mu Amadou Ba woote woon tey alkaat yi fees fa dell aussi kër Cheikh Omar Anne ñu nemmee ko fa ay oto yu gendarmerie yoo xam ne ña nga fa ñoom nag waa Benno Bokk Yaakaar li ñu jàpp mooy dañu leen di dañu leen bëgg a jaay doole daal maanaam intimider leen ci biir réew mi ndaka nga gisee loolu nga xam ne xew na fi Benno Bokk Yaakaar dañoo war a xam ne ñoom dañoo war a sant sax parce que yow xam nga ne ñun ñi ñëpp yàkkamte nañ ñu topp leen ci yoon waaw te gis nga ne xaw na yeex na torop sax
ba bari ñu xawoon a décoration wu yaa ngi may dégg parce que gis nañ ne mbir mi fi ñu ko soxlaa woon mi ngi bëgg a jël temps daal bu gudd a gudd te jëru ko parce que lu ne fàng kenn du ko jeex mbir yi dafa leer moo waral ñu yàkkamti ñu àtte leen ak Sénégal yi ci seeni doxalin léegi kon lu normal la ñoom man jàpp naa ne ku mel ni Macky Sall daal moom itam waruñ ko woon a bàyyi muy génn dëkk bi waaw wala kon war nañ ko lancé mandat d'arrêt international fu mu mën a nekk ñu indi ko ci réew mi àtte ko yóbbu ko fa mérito waaw parce que mérito wut di dund nekk ci jàmmam ak salaam di def lu ko neex loolu moom Macky Sall mérito wu ko parce que bari nañ ay doomi jàmbur yu tëdd ci bàmmeel yi yaa ngi may dégg te responsable bi moom la yaa ngi may dégg kon Benno Bokk Yaakaar gis naa ne nag am nañu ci jot a rëcc moom ñi ngi wax ay Mame Mbaye Niang ak ay nu mu tuddati Mamour Diallo nga xam ne tappale yi caaxaan yi fi am ak bakkan yi fi faatu yëpp mook Adji Sarr tëgg seenu diil muy lu ñaaw yaa ngi may dégg kon kooku itam ak ni mu doon intimité docteur Alfousseyni Alfousseyni Gaye mi nga xam ne moom la xamanteeloon mu yóbbu fa Adji Sarr pour mu saytul ko mu ger ko ay wali si xaalis pour mu ànd ci lim wax mu gis ne ku am crédibilité la taxaw ci dëgg gis nga ni mu ko doon intimité ba mu daw dellu dëkkam xam nga li ma la wax kon ñooñu gis naa ne rëcc nañ ci gàttal ay Mame Mbaye Niang ak Mamour Diallo nga xam ne ñaar ñooñu caaxaan yi fi am ci 2022 23 yëpp ñoom ñaar la yaa ngi may dégg kon nag ñoom itam war nañoo def le tout nag ba keneen du rëcc xam naa loolu nag moo waral te itam gaa yi am nañ ay information que ne gaa yi seen alal yi sàcc ñu ci baree bari ay bee lañ koy def am na ci nag ñoo xam ne tamit ay liquide lañ koy def denc ko ci seen kër yi di gas ay kaaw di ko ci dugal gaa yi daal am nañ ay information li ma la wax man xam naa ci dara yaa ngi may dégg kon nag ñooñu day laaj ñu gaaw leen ba dara du senn dara du rëcc dara du génn waaw day laaj ñu gaaw leen yaa ngi may dégg fi mu ne nii moom maanaam ci gàttal li jaadu ci mbooleem koo xam ne bokkoon na ci responsabilité Benno Bokk Yaakaar yi képp ku ci bokkoon maanaam nan defoon Ousmane Sonko lan la war a def ci jamono bii ñu toll muy nun koy waxeeti sax muy kii la barricade la ba nga xam ne dara du mën a raw parce que bu leen bàyyee est-ce que loolu du fayantoo kon est-ce que du fayantoo kon non du fayantoo gaa yi xaalis yi denc ci seen biir kër yi muy liquide boo leen bàyyee dañ koy rawale dañ koy rawale am na ko bokkoon ci ñoom de ko doon wax naan na ngeen xool seen kër yi ak seen moom laa la wax seen néeg yi ak seen tool yi tamit ak seen kër yi ci àll bi ak tool yeeg yëpp dañ koo war a barricade bu dara rëcc yaa ngi may dégg buñ barricade ba pare nag ñu teg dossier yi ci taabal ji yaa ngi may dégg képp koo xam ne mas ngaa jël ab nervi bokk ci ñi rey xale yi nan la jàppee ab criminel yóbbu la fa nga mérito képp koo xam ne mas ngaa jël suuf soo xam ne jaaduwut nan ko nanguwaat delloo ko Sénégal nan saytuwaat rapport yi nga xam ne moo juddu woon ca Covid-19 ba ci coronavirus bi képp koo xam ne bokkoon nga ci complice di gonfler ay chiffres di sàcc alalu askan wi nan delloo si xaalis bi ba noppi nan leen sanctionné teg leen ci yoon yaa ngi may dégg kon Benno Bokk Yaakaar moom temps bi àtt na leen ak Sénégal yi te nag dafa jot ñu topp leen teg leen ci yoon tënk koo xam ne ci réew mi loo xam ne du décision justice koo xam ne mosoo dem ak moom ci justice nga jékki-jékki nii rek tënk leen ci réew mi ne leen doo leen génn loolu tamit est-ce que démocratie la non xam nga nag man xanaa xamoon bu ma sañoon sax jomaay 5 ans yi première yi da koy nekk ab dictateur man bu ma sañoon noonu lay def non sérieux parce que Sénégal gii nag gis naa ne réew la moo xam ne ku mel ni jomaay ak yoon nim ba xam nga jomaay pour mu nekk dictateur nekkut lu garaaw ndax bokkut ak Macky Sall xol bi bonut xam nga Macky Sall xol bi dafa bon te osé na pour def lu ñaaw lu ne doomu aadama yaa ngi may dégg mais ni ma gisee réew mi ak perturbation yi am ak caaxaan yeeg tappale yi am yaa ngi may dégg man bu ma sañoon jomaay 5 ans première yi da ciy nekk benn dictateur bu ko defee ñu régler réew mi ba mu ne cocc
régler journaliste yeeg maanaam ñi nga xam ne ay refus de presse la ñuy def ak ñu mel ni ay Mamadou Mouhamed Ndiaye fenkat yooyu caaxaankat yooyu ay mantulaay yaa ngi may dégg fenkat yooyu ñooñu nga xam ay manipulateur lañ classe Youssou Ndour gi nga xam ne ñooñu dañuy refus de presse rek waaw may ma tuuti bu ñu refus de presse nag Youssou Ndour fii 2019 lu mu fi wax bin sàccee élection yi lu mu fi wax lu moom moo njëkk a génn ne ku fi yëngu ñu dal ci sa kaw duñ seetaan réew mi kenn du ko pasar pasare waa tey mu yor ab télé ma ko rajoom di pasar pasare réew yaa ngi may dégg kon daal man bu ma sañoon Jomaay ak Sonko buñ ci ragal dara 5 ans yu njëkk yi dañoo war a nekk ay dictateurs yu mat sëkk lijjanti réew mi bam ne koccu ne kororoj yaa ngi may dégg su ko defee ñu soog a jëlaat voie normale bi mais man li ma gëm mooy parce que bu fekkee ne ñenn ci waa responsable Benno Bokk Yaakaar yi dañ leen a gaw di leen tere ñu génn c'est normal parce que dañoo yor alalu askan wi ñu war leen a jébbal yoon ñu jàkkaarloog yoon ñenn ñi di tappale naan dañuy jàngeek ñenn ñi bëgg a dem bitim réew nekk ci leneen sàcc alalu réew mi loolu nag vraiment man de jàpp naa ne sax dossier justice la ndax xam naa ne du Sonko moo koy digle du Jomaay moo koy digle li ma gëm rek mooy buñ leen gawee ñi nga xam ne ñoo yilif wàllu yoon ñoom ñoo ko décidé loolu laa gëm balaa ma dem ci li nga xam ne moom moo soxla assemblée nationale lettre Thierno Alassane Sall bi texte bi mu bind di xamle ne déposé woon na plainte boo xam ne jëmoon na ci wàllum ONAS problème bi amoon ci Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dieng mu ne déposé na ci plainte te it procureur woo na ko ba xamal ko ne plainte bi jox na ko section de recherche moom muy wane ne gis na ne justice bi daal changement mi ngi ciy am daka nga gisee mbirum Thierno Alassane Sall moomu waaw Thierno Alassane Sall day moom kuy waxal yàlla nag nit ku jub la nit ku jub la nit ku dëggu la mais dafa am cat waaw dafa am cat moom cat li ko topp rek mooy maanaam dafa tàng xol maanaam gis naa ne ku am xel la kuy xalaat la ku jàng la ku jub la mais dafa am problème nag boo xam ne boo ko amee sa njàng moomoog sa xam-xam sa xalaat boobu da dut amati njariñ muy dafa am xadar waaw man bu ma sañoon leen rek laa koy conseillé bu ma sañoon maanaam day jiital xelam jiital intellectuel ji mu doon ndax xam nga ko mënoo koo waxal ak dëng wax dëgg yàlla waaw mënoo koo waxal leneen mais lii ma wax nii nag moom làmbu daj la xool gis la moom cat li mu am rek lenn la mooy dafa tàng xol dafa bëri xadar maanaam lépp lu muy def rek ci xadar la koy defee maa ngi rappelé wu ci bi nekkee ci jamonoy élection yi am na fu mu taxaw ma gis ay boy Pastef di ko kaañoo gis naa ne foofu rek tàmbali na faa wax naan kon yéen seen tappale yi ngeen bëgg a yoree réew mi waaw commencé gis nga vidéo bi ma lay wax waaw mooy bi mu taxawee ci lu mel ni ab marché gis naa ne ay boy Diomaye Sonko xam nga li ma la gis naa mu tàmbali foofu ci ay boy yoo xam ne ay boy la rek yu lay kaañoo nga bëgg cee siise yow Diomaye ak Sonko ne kon ay tappale la bëgg a yoree réew xam nga kooku kon boo xoolee boo jàngatee ci loolu da nga naan kon kii xel mi mu am politique wu ko bu ma sañoon nag muy gën di jiital xelam parce que xam naa ne ku am xel la te maanaam ku jub la moom kenn mënu koo waxal ak ndëngate maanaam dafa am ñaar ñoo xam ne moom ñaar ñu jub lan wax dëgg yàlla maanaam bu Ousmane Sonko jàllee ak Diomaye dama seetlu ñaari nit ñoo xam ne moom foo leen tudd ak fu mu mën a doon man jàpp naa ne amun yenn tappale yu nekk ci ñoom te jàpp naa ne ñaar ñu jublan muy Thierno Alassane Sall ak Mary Teuw Niane waaw ñooñu moom gis naa ne ñaar ñu jublan gis naa ne amul ay yenn tappale yu nekk ci ñoom mais Mary Teuw Niane nag fi mu ëppee chance Thierno Alassane Sall moom mooy nit ku dal la nit kuy utiliser xelam la yaa ngi may dégg mais Thierno Alassane Sall moom cat li mu am mooy dafa tàng mbaq bu meree dootu ànd ak sago jeex na xam nga boo demee ba ay booy taxaw nii ci élection yi di la kaañoo nga tàmbali yéen kon tappale yi ngeen bëgg a yoree réew mi ci booy yoo xam ne leer na la naa ñu ne yoroon réew mi Diomaye koy laaj ànd ak Sonko coalition bi xam nga booy yooyu kon loolu concerné wu leen
ma ñëw ci assemblée loolu moom loolu rek laa mën a wax ci moom waaye à part loolu justice bi lim ci wax moom lu wér la changement mi ngi ciy am bu baax a baax a baax vraiment ma ñëw ci assemblée nationale assemblée nationale fan yi yëngu woon na ñi nga xam ne ñoom ñooy député Benno Bokk Yaakaar yi bokk na ci li leen gën a ñor Ousmane Sonko ñëw def DPG déclaration politique générale mais ginnaaw bi loolu amee tamit président sant na leen ay liggéey yoo xam ne occupé na leen ba DPG bi ñu ngi ko mujj jàpp le 13 mais tey bu may lay laaj dama lay laaj maanaam xiif gi nga xam ne député Benno Bokk Yaakaar yi yàkkamti nañ ko Ousmane Sonko ñëw ba waral sax président assemblée nationale bi nga xam ne ñëpp ci timit lañ ko xamee woon maanaam bari wutoon ay wax mu jaral ko violer loi ngir indi Ousmane Sonko la 11 lu waral lan moo nekk ci suuf loolu d'ailleurs moom boo calculer bis bi mu koy wax ak la 11 bi day dox ci diggante bi defe naa 7 jours la waaw te dan ne bu 8 jours yi matut loolu da ngay maanaam da ngay salfaañe loi bi maanaam da nga koy violer xam nga li ma la wax loolu nag Amadou Mane Diop benn mu xam ko benn xam-xamam bañ caa àgg parce que nag waa Benno Bokk Yaakaar xam na ko parce que mënoo nekk président assemblée nationale xam nga nag Benno Bokk Yaakaar ni nga leen gisee ni bëriwut ay boroomi xam-xam ñu ci baree bari jàppal tànk Macky Sall moo leen jox ndomba yi tànk yi ñu am moo tax peut-être mën naa ko bañ a siise ci côté boobu peut-être nag mën naa am xam na ko tamit da doon def lu ko neex rek ak di politique mais xam nga coow loolu fi mu tàmbalee ñoom dañ ne woon dañoo bëgg a daaneel gouvernement Sonko loolu lan wax dañoo bëggoon a daaneel premier ministre yaa ngi may dégg léegi nag comme xam na Sonko ak Diomaye xam nañ ne dañuy politique ñu politique ak ñoom indil leen ñaari mbir yoo xam ne léegi mooy gën a nekk priorité ñoom seen mbir léegi nag loolu bu amee d'ici fii le 12 ñu war a mën a tas Assemblée nationale pour demaat ci ay élections législatives léegi nag loolu ñoom moo tax ñu doon politique naan la 11 mais xam nañ ne la 11 bi day violer loi xam na loolu xam nañ ko mais yàkkamti gi du dara fi ne boo demee sax yàkkamti woon ko maanaam xam nga nit ku amut lu mu wax fu mu toll day wut lu mu wax rek xam nga nit bu demee ba politique ba amut lu mu wax xanaa xamoo ne ñii nga gis par exemple ñu doon organiser wu naan wala dañuy marche ngir nuudu bu kii nu mu tuddati Omar Diagne ngir nangam xanaa xamoo ne ñi koy wax xam nga lu mu doon wax dañ ne woon Diomaye ak Sonko tegul fenn kilifay diine yi te buñ sañoon loolu mooy am ñoom buñ sañoon Sonko du teg fenn genn kilifa diine buñ sañoon Diomaye du teg fenn genn kilifa diine bu ko defee ñu mën caa jafandu di jàppali si état bi mais comme gis nañ ne Sonko ak Diomaye ñu wormaal kilifa diine yi leen ñu leen teg ca kaw la nangul leen seeni cër amatun fuñ ca mën a làqatoo ba jafandu ba manipuler dara léegi nag ñu dem wéeru ji ca Cheikh Omar Diagne bi manipuler Sénégal mooy doxee noonu loolu laa la bëgg a wax mais ñii boo demee sax xiifu ñoo jàkkaarloo Sonko moom ñoom ñoo la ko gën a xam nañ ne buñ jàkkaarloog moom it lay tooy ci ñoom lay jóge ndax Sonko lim diggoon Sénégal yi bi mu fi toogee ba léegi ci la nekk nekkut ci leneen mais Cheikh Diagne moomu nga dégg Cheikh na ne te man kooku damay fàtte sant wi rek nga dégg mu wàccoon voie bu normal bi dañ koo dénoncé wàcce ko dégg nga lim wax El Malick Ndiaye képp ku fi def lu jaaduwut ci gouvernement Cheikh Dieye képp ku fi def lu jaaduwut lu bokkut ak li taxoon ñu fal la dañuy rëq sa digg wàcce la gouvernement bi nag man daal bala ma leen a bala maa ko ci yenn mais ñoom dañoo waxoon ne li ñu bëgg mooy wan sénégalais yi que ne premier ministre bi ngeen fal amul xam-xam ñaareel ba mooy amul programme projet bi muy doon wax projet amul mais ñoom nee nañ député Benno Bokk nee na loolu lañ bëggoon a wan sénégalais yi balaa ñuy tax léegi nag c'est trop tard xam nga lu tax Ousmane Sonko bi muy opposé wu ci diggam ak Macky Sall la wane ne moom boroom xam-xam la nekk boroom xam-xam moo waral message am jàll ba Sénégal yépp nangul ko yaa ngi may dégg par exemple Sonko dafa bind pétrole et gaz bind solution woote débat d'idée woo leen ci ñu débat ci xam-xam même sax waxuma la loolu jamono yee rek bi mu génnee nee na ñun ba ñun ko maanaam ñun nangu nan opposé wu mais nan ko teg ci xam-xam yaa ngi may dégg nan ko teg ci débat d'idée yaa ngi may dégg kon Sonko ci xam-xam la doon opposé woo wan leen lim leen ëppee xam-xam ba Sénégal yépp nangul ko
yaa ngi may dégg. léegi nag kon ñoom buñ fi bëggee nekk naan ñu ay procès amut ak procès mën naa weesu nga falu bi nga faloo lu néew lan fal ci waa Pastef tey boo xoolee ñi jiite woon xeex bi ñu ci baree bari nekkoon ci kanam ñi nga doon jàpp ne bu Pastef gagné élection yi ay ministre la ñu doon ñëpp parce que doonuñ ko man mii jàppoon naa ne ay par exemple jàppoon naa ne ay Mimi Touré ay Dame Mbodj ay Maymouna Bousso ñooy jiitu ci ministre yi man loolu laa jàppoon bu njëkk pourtant yaa ngi may dégg te pourtant demeewut noonu bin falee ay procureur Ousmane Diagne far ay Jean Baptiste Tine ay ñeneen ñoo xam ne sax yow miinoo leen woon man damaa bett mais ci laa gëmee ne nag rupture pire nag mooy lii parce que ñin fal boo xoolee dañoo xool seeni compétence ak seenum jublik fal leen waaye bi Pastef di souffrir ak a xeex ñoom sax peut-être bokkuñ ci woon déjà rek kon procès ngi noonu yaa ngi may dégg beneen ba ca dolli ko parasanté na ñu seen programme ci wàllu pêche ci wàllu agricole ci wàllu mbay ak sàmm ci wàllu yëpp ci maanaam ci wàllu commerce wàllu yëpp yaa ngi may dégg mais ñoom lim ñu parasanté lépp gis nañ ne wute naag mbooleem ñi fi nekkoon doxalin yin daan doxal déjà rek kon procès ngi noonu yaa ngi may dégg te biñ toogee ba léegi ñun waa Touba ñun xam nañ ne procès am na ndax màggal gii ni ndox mi yombee te neex yaa ngi may dégg Cheikh Tidiane Dieye ni mu góorgóorloo ci assainissement Touba ban mën a màggal ci dal ñun gëm nañ ne rupture am na macha allah mën naa la ko jàngatal ci côté yëpp damay bañ taa bii lekk rek waaw dissolution assemblée nationale lu war a am la yàkkamti nañ ko lool mais tamit après dem élection war a amaat majorité est-ce que jàpp nañ ne tamit ni ko ñu bari ci ay patriotes yàkkamtee est-ce que tamit noonu lay nuñ koy waxatee temps bi du leen nax tamit mën ngeen a majorité bi ñu soxla est-ce que mën nañ koo amaat majorité loolu moom waxaale wuñ ko maanaam par exemple bi ñu dem ay élection présidentielle biñ toogee di wax fii di def émission dama ne la woon premier tour mooy Pastef bokk waaw kon deuxième tour du am ci élection yi maanaam bu Pastef moom premier tour am mooy mu bokk bu xasee ba maanaam bu xasee ba bokk deuxième tour bi moom mooy premier tour lay gañ élection yi yaa ngi may dégg mais buñ xasee ba tas assemblée nationale bu amoon lu ñuy wax majorité sax bu amoon lu ko raw dama naan loolu la Pastef di am bu amoon lu koy raw dama naan la Pastef moom xam nga bokkut ak Benno Bokk Yaakaar gi nga xam même seen député sax ñi ngi ñaawal député Benno Bokk Yaakaar rek naan leen ay da ngeen dem retraite ak leen lu ñu wax leen non wax nañ comme si ñoom dañoo am lu leen wóor que ni ñoom sax dinañ dellu si waat non dañuy dellu si waat loolu lu leer la dañuy dellu si waat dañuy am majorité assemblée nationale loolu kay kenn waxaale wu te bu dul dara tamit ñun askan wi leen fal yaa ngi may dégg mais waruñoo nangu sax lu leen baare ay nit boo leen falee pour ñu liggéey mais waruñoo Benno Bokk Yaakaar ci gàttal bi ñu wootee élection législative yi ñu am 64 députés sàcc ba am 82 lu Pape Diop bi mu leen di recevoir lu mu layee dane duñ seetaan waaw moom laa la wax dane duñ leen bloqué duñ seetaan cohabitation di am ci assemblée nationale ndax ñii dañ leen a fal kon duñ leen bloqué dama leen di recevoir ñu am majorité pour ñu mën a liggéey Sénégal comme nin waree waaw kon nag ñun ñoo jëloon ñun Sénégal yi yëpp nag laay waxal li may wax na ko ñëpp diglu ñun Sénégal yi ñun ñi nga xam ne ñoo génnoon jox suñuy carte Diomaye bam falu à 54% te ma gëm ne gagné na à 75% man yaa ngi may dégg ñun li ñu war mooy ñun itam fexe ba tënki leen ndax fal nañ leen nii rek waaye dañoo tënku ci gàttal su ma doon wax ak Sénégal yi loolu lañ leen wax loolu laa leen di wax mi ngi mel ni donga bi daara nekk ci daaray alxuraan ji di jàng ñu tënk ko ak jéng daanaka gouvernement bi ci jamono boobu la toll maanaam fal nañ leen ñi ngi nekk ci pouvoir bi mais dañ leen a tënk ci loi yi ñu bëgg di jàllale yaa ngi may dégg ci réforme yi nga xam ne diglu nañ ñu ko lépp tam nekk ci seen projet yéen patriotes yi fu ngeen mën a nekk te di ma déglu na ngeen xam ne buñ bëggee mu sotti buñ ko bëggee dañ leen di wooteel ñu am majorité assemblée nationale te marathon budgétaire yaa ngi seen kanam moom laa la wax léegi nag loolu lépp ñun patriotes yi nan xam ne buñ bëggee mu sotti liñ digganteeg ñun ñoom
buñ bëggee lépp sotti nañu dem ci élection législative yi ak jàmm jox leen jox leen ay 150 députés ñu am majorité assemblée nationale bu wér bu ko defee nag leen wala réforme yépp ñu mën koo def niñ ko bëgg ndax nag luñ leen fal ak luñ leen bëgg ak jomaay yay sonko yak jomaay yooyu nag lu neex nan fexe nag jéng bi ñu dagg ko ba pare su ko defee nag dara dootu leen mën a bloqué lin ñu dig ñu mën koo def ci seen teeyu bakkan ak nit ñu ko diggee te lépp tege ci njub waaw jërëjëf noonu la Serigne Cheikh ñu ngi lay sant di leen gërëm di la bàyyi rek nga tàggatoo su ko defee ñu jeexal waxtaan bi waa kay jërëjëf sëñ Fallou di la santaat di la gërëm defe naa actualité bi loolu la woon jàngat nañ ci joxe nañ ci sunu xalaat mën naa am na ñoo xam ne mën nañu wuti ay gis-gis mais ñun lii mooy suñu gis-gis te defe naa ne argumenté nañ ko ba askan wi yëpp mën koo déglu loolu ñun mooy suñu gis-gis daal mooy nañu xam ne rek réew mi ñoo ko bokk te ñun ñoo volontaire en 2024 ñu jox jomaay réew mi waaye nag nañu xam ne dañoo nekk dañ leen a tënk ci ay jéng yi nag mooy assemblée nationale falan mën a réformer lépp loo xam ne nii rek yaa ngi ko bëgg a doxal ci sam réew mënoo koo jaare fu dut assemblée nationale kon nag bu ñu bëggee li ñu digganteeg ñun ñu def ko nañu góorgóorlu ci élection législative yii ñu war a dem nañu fexe ba le 12 incha allah à minuit ñu tas assemblée nationale dem ci élection yooyu ñun ñi nga xam ne ay patriotes la ñu takkatoo defewaat ko làbbuliwaat buum gi rek delloo ndox ca yoonam wa su ko defee jox leen majorité assemblée nationale liñ digganteeg askanu Sénégal ñu mën koo def ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant mbooleem internet yi fu ñu mën a nekk fii ci réew mi ak bitim réew wa aqiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fi doole yàgg lool taan ak wér amin yaa rabbi ñu ngi lay sant di la gërëm di leen sant yéen tamit yéen ñi doon seetaan di leen gërëm di joxe dig daje ba beneen yoon si beneen waxtaan incha allah